atina mu nuyu muma djel paral djox ko deglu len muma ak monsieur le commissaire commissaire woluna jikuru muma wax ko bo munul lu wat ci mom nang ko ba waji tinna lo il faut mu def ko waji deena muma dal mom elle est conne waji ak ci gal xet ci muma réagir muma sambu gen waji xet réagir muma sol yene waji xet réagir muma djel pagne waji xet réagir dem marché ñow waji xet réagir djel ndugu bi tek waji xet réagir djel cin bi tek waji xet réagir togu ba pare ya waji xet réagir mu yewu fajatel djubali police deglu len.